salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa Gnac. nga jël bon li may wax rek mooy di wax nit ñi Sénégalais yëpp ñu nekk derrière les Lions pousser leen vers la victoire finale incha allah ak Sénégal lépp possible incha allah donc may ñaan yàlla nañu yàlla ñu dem ba final jël coupe incha allah rabbi loolu la ñuy ñaanal Sénégal bu soobee yàlla jaajëf. waaw bon musique ak coow ñoo ànd musique loolu yàgg na bu soobee dafa ànd ak coow bon côté question yi ngeen ma laaj aussi bëgguma ci commentaire lu bëri parce que dama fu ma féete te bu ma waxee rek dinañ ko gisee neneen donc je préfère pas si côté boobu.